حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كسب TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partagé toppay Kër Mbaye Dame waaye daañu mos dara lu xam ne dañ ci xamee ne neenal amut su ko defee kiy njëkk yëkkati kàddu jëmee ko ci seeni nopp muy Baye Aliou Darame daa iman dama koy répété mooy yaayam doom la ci suñu baay Alaaji Aliyu Sëtu borom xam-xam bu rëy bi tabarakallahu toujours ma ne leen xam-xam ngeen donnu taxaw leen ci bu baax lu ngeen mën a fàggu baax na waaye xam-xam mooy seen ndono loolu nag daa iman maa ngi koy fàttali pour ngeen gën cee taxaw kon Baye Aliou mu ngi bëgg a waxtaan ak yéen ci benn tomb bu xam ne ñu ngi koy tuddee alqiyaana muy wuruj nga xam ne dafa lëmbee jamono koo yaakaar ne boo ko joxe sa kàddu mu téye ko mu wuruj la koo yaakaar ne sa xarit la mu doxee la gannaaw wuruj la ci li nga foogoon ne am nga ci moom kóolute kon nag insha allahu Baye Aliou dana waxtaan ak yéen ci fànn boobu kem li ci jotam laaj bu mën a yem rek mu yem fa ñu dellu ci kër yi pour waajal guddi gi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh kon Baye Aliou bismillah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله wa asxaabihi ajmain mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni yàlla ràngal na ko tur wu ne tur yi mu ko ràngal saadiq ci la bokk dafa laal saadiq laal amin waaye ginnaaw loolu yépp dañuy profitoo rek niyu suñu maam ziyaar ko barkeelu muy maam alhaaji Cheikh Ahmad Tidiane Cissé xalifa Baye Dame jaamal di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te am wér lool saabu gestoo rek gis ñu ak képp koo xam ne mu ngi bootu ci ginnaawam rek di njabootu Baye Dame jaamal mbokk yi xam naa du gudd ndax wax bu gudd ayib la waaye tamit bu gàttee ba ëpp ayib la
ndax bu guddee am na koo xam ne mu ngi concentré woon ci wax ji dina mujj fàtte fa nga commencé te xëy na la ngay wax li ci am solo mooy démarration bi fi nga commencé bu gàttee am na kook du ko dégg ndax mooy koo xam ne déggul junji ndax bu gàttee da lay dugal ci wax di junji sama maam Seydil Hadji Ali Satu radiyallahu taala anhu wax na li ni mel ci téeréem bii di Nuxbatul Axbaar ca Jawaahirul Kalaam ba bi nga xam ne lay joobe tey borom jour bii di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi cay wax naan duma guddal ndeg bañ gaay yokkat waaye nag duma gàttal tamit bu ëpp nag yal na yàlla fayal ñi ko mbokk yi liñ bëgg a waxtaane tey du mën a wër na Sénégal waaye wër na monde entier muy wuruj arab di ko wax alxiyaana wuruj nag dafa nekk loo xam ne ku ko jikkawoo duñ ne kii ab yéefar la waaye kooku dañuy wax ne ab naafeq la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko bàyyiloo nit ñi xel bu baax tey teral bàyyiloo xel ga ndax kat wax ak nit ba mu dëgër nga génne fecc ko te defoo ko muy dara mbokk yi loolu du koy jullit xadis bi nga xam ne moo lay wéralal ni la xiyaana di wuruj borom naaféq la mooy xadis bii may bëgg a tudd xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci lim ñett ayatul munafiq thalatha isa hadatha kadaba wa isa wa'ada aghlafa wa isa tumina qaana nag looloo waral coow lan mooy wuruj wuruj mbokk yi mooy ci jamono dalee ko ci marché yi utal nit walla nga dalee ko ci entreprise yi jël nit dugal ko ci entreprise di ko liggéeyloo bi nga koy liggéeyloo ci biir liggéeyloo googu koy liggéeyloo yitteem dëgg mooy fexe di teg ay pexe yu mën a nangoo jëmmi entreprise bii ci sa loxo te yow moom rek nga wóor di fexe da ci amee noo xam ne wuute na ak lu yàlla gërëm la nga koy fay ak la muy jaar ci suuf te kat bindikat bi dafa wax ni wurujkat àllam du barke dundam du barke ndax la muy foog ne bu ca jotee mu jëriñ ko te rek bu sa jotee yokk ko coon naafeq nag yàlla moom sabara moo wax ne fan leen di dugal du man maa ko wax yàlla moo moom sawara ne naafeq yi fan leen di dugal ni aljanna amee ay darajaat aliya wala darajaat oliya noonu la sawara amee ay darakaat yàlla ne na naafiq yi safara si ma leen di dugal moo gën a suufe ci safara yi
su tàng lool mën a lakk lool. alquran wax ni innal munafiqina fi darakil asfali min an naar. kon mbokk yi nañu bàyyi xel wuruj kan nag mooy fenkat rek, ndax wurujkat lim lay wax bu jàkkaarloo ak yow du bokk ak li nga xam ne moom la lay wax bu dëddoo. du bokk ak li nga xam ne moom la lay wax bu dëddoo. comme ni ko shaa'ir ba wax daf ni yu'tika min tarafil lidaani xalaawatan. buy wax ak yow moom wax ji dina mel ni lem, da ngay dem ba naan lii moom asal la wal. waaye nag bu wiidoo bu demee ba gisatoo ko kooku moo raw jiit buy du rek fet dem na ba ci ànd ak nit bokk benn parti di xeex guddi ak bëccëg suba ak ngoon mu wóolu la nga won ko jikko yoo xam ne doy na ko wala boog yaakaar ne doy na ko mu jël lim amoon yépp nit ñi topp ko bëgg ko lool ba amuñ ci moom sago bu ko ñii gisee di daanu mu jël loolu yépp jébbal la ko pour yaakaar ni bu la ko jébbalee nga taxawul ko amoo looy def xëy suur di xool ñi nga xam ne ñoom la la boolee toon nga leen di seppi benn par benn per benn ngir lan ngir wuruj borom mën nañ ko tuddee saarix mooy koo xam ne day jël lum moomul ndax ku wuruj jël loo moomul jikko la boo xam ne du la fàggul tiyaaba mukk bàkkaar rek la lay fàggul. dëgg la yàlla ku bari yërmande la, nee na yërmandem ëpp na lépp, lu yomba dégg la ndax wuruj lan la jëf la lan la dañ koy jikkowoo jikko mbindeef la mu yàlla roof ci doomu aadama muy mooy yàlla. raxma sifa la ci yàlla muy melow yàlla nag ak jikko doomu aadama lan moo ëpp melowee ëpp ndax tey foo xool melow yàlla ngay gis. borom bi nee na sama yërmande lu mu yaatu nag ma moytul yii nga xam ne nee naa la bu ko paase fii ma la yem loo yemp ndax bokk na ci ñàkkee teggiin borom bi subhanahu wa taala mu ne la yemal fii nga paase foofu bokki yàlla wax na ci alquran ay yoon ne bëgguma wuruj kat inna allaha la yuhibbul gha'inin loolu jàng nañ ko ba sonn ci alquran. ci loolu rek ñi profitoo sant ñi nga xam ne dañuy teewee jotaay bi ndax tey dama noon su ma ñëwee duma laal ci mawduu bi dara damay sant ñi nga xam ne ñoo koy jëmmal ndax kat sant dafa war. ci sant googu ñu ngi ciy jiital kiñ ciy àndat nii muy alaaji Abdou Cissé nga xam ne ku fonk conférence bi la. man nag dama jàpp ne am na ñoo xam ne dañoo xamul njëriñal conférence ci diine lu ko ëpp njëriñ amul. benn nga dem fa jàngee fa wala benn nga dem fa ñi gàggantee la fa mu jëmmal ko lool di ko bàyyi xel lool
waaye loolu yëpp ñuy xaasal nuyoo ak cant suñ nijaay sëriñ Abdou Cissé nga xam ne lu jamono xat-xat dina fexe ba xaj-xajal ko ci pour li nga xam ne moo fay rote ki kàddu ki bon ñu mën koo jàlle fa tabaarakallah. tey nag am na ku ñu gisul tamit muy sëriñ Baye Dame Cissé sëriñ Baye Dame mu sëriñ Babacar Cissé fii la daan toog moom nag dama koy sant fu mu nekkul ndax day def ci ndaw ñi fii ci hadara bii lu yéeme te jafe lool. moom Baye Dame day sànq taam jël xale teg ko di ko jàngal jox ko darsu mu toogaat këram di ko fa toppaat moom li maamam Baye Dame jaamal nekkoon ca la ne objectif boobu la jël dafa xool laajte dafa xool laajte rek ñu ne ko sa maam Dame lii yee doon objectif am mu jël ko tey dama noon bu teewoon fii bu ñu ko waree décorer dañ ko décorer ñun ñu ko wax Baye Dame baaw fat ji Baye Dame bëgg jàngaleem mos naa dégg mu ne xale bi su ma koy jox darsu li tax may jël temps bi dama xam ne temps amul damay appapare ne dinaa ko ci jàngal darsu bi xaw a jëlaale temps bi mu mën a nafaraale darsu bi ci biir darsu bi ndax bu génnee mën na bañ a am temps wu jàng ko te buñ na jaamal ne xam-xam buñ ne xam-xam ne Baye Dame jaamal moom mu bàyyi lépp def loolu muy objectif am mënoon tey kàddu yi sant kese lay doon sant kese lay doon lu la boon xel ginnaaw loolu dañuy jël suñu kàddu rek yemale ko foofu ndax temps amul te dafa tàng trop tàng na trop xam naa ne kuy si daan audio di nga wax ne ñii fa ñuy waxee tàng na mu ne tàng na trop ala yabdu kon bu ko defee dañuy jël kàddu yi rek jox la ko ndax tey kat guddi gàmmu la liñ ci nar a fanaanoo insha allah may wax lu baax ku baax ala yabdu bismillah. barakallah fiika bay Ali am na solo lool waxtaan nga ak ñun ci wàllu xiyaana muy wuruj ñu dafa lëmbe àdduna xiyaana ci lislaam dañu ko xaraamal araam bu dog ndax muy firi kóllëre li ñu yaakaar ci yow dénk la ko nga defee ko nu bokkul ak na taxoon ñi dénk la ko dañ koy lim nekk jikko bu ñu ŋàññi dañ koy mu nekk jikko bu ne dafay suufeel bakkan moom xiyaana màndarga mu leer la moom xiyaana ci màndargaay naafeq màndarga mu leer la moom xiyaana ci màndargaay naafeq am na loo xam ne mooy wor yàlla xiyaanatullaahi wor yàlla ak xor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàyyi farata yi ak di jëfee moy yi li muy tegtale mooy or nga yàlla or sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xotti xorma yi ak dimbale noon yi nga xam ne dañoo yàq diina loolu ci huruj la bokk moom dafa yaatu du ko lislaam gisee waaye ci gàttal daal xiyaana mboolem ay xeetam dafa xaram ci sariya waaye bàkkaar la bu màgg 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 bokk na ci sifaatul munaafiqiina ba yàlla di leen tëkku ba yonent sallallahu alayhi wa sallam sax di wax ne képp koo xam ne waruñ nga ñu bokkuloo ci ñun mu mel ni bari na fu ko
fuñ ko junjee ci sariya mu ne yàlla tere na wuruj waaye digle na matal kóllëre kon yenn yàlla musal ñi ci wuruj yenn yàlla musal ñi ci wuruj yenn yàlla dimbali ñuy matal kóllëre suñ digganteeg suñu borom suñ digganteeg sayyidina Muhammad suñ diggante ak lislaam suñ diggante ak ñu ni neen ci suñu biir kon daal ci gàttal ni ko Baye Ali waxee tàng na te bëgguñ jataay bi gudd ndax li ñuy jëm insha allah guddi kon dañuy jox alaaji Abdu mii ne suñu Baye alaaji Ali sëtu rahmatullahi alayhi wa radiya anhu moo jur way juróom wu jigéen waaye way juróom wu jigéen ak way juróom wu góor yépp dañoo dëkk ci kër maam Demba Xoccaam loolu la yàlla dogal kon moom xam rek moo ko war ak xamle sama maam alaaji Aliyu Faatu dafa waxoon ne bi ma xamee ne sama baay Demba la tudd booba laa noppalu ndax Demba du nekk tubaab du nekk arab jàngalkat ak sàmm rek lay doon te sëñ Moodu Moxtaar dafa wax ne soo xëyee gëlëm xamoo loo war a def nel diw ma jur diw ko jur soo ko waxee dak war a def ka nga xam ne dafa déggoon ne nit lu baayam da def bu ko defee dana ca génn te moom baayam daan sàcc te mu dégg ne nit lu woy juróom daan def bu ko royee dana ca génn te moom woy juróom doon sàcc kat mu laaj ci pexe mu mën a def ñu ne ko seetal la sa woy jur daan liggéey nga liggéey ko boo ko defee danga ci génn ma ne man de sama woy jur sàcc la woon mu dem sàcc daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jàkke ja fekk sallallahu alayhi wasallam simmi ay dàllam mu sàcc ko dem ndeg roy baayam kon ndege nit lu baayam def bu ko defee mucc ñu ne ku jël daal buñ ko ñu ne boo ko génnee da kenn ku ne garanti ne buñ ko génnee ma jox ko nangam bu ko génnee ma jox ko nangam bu ko génnee jox ko nangam ba mu ko génnee ñu jox ko lañ ko jox moom mu ko ci gàttal loolu mooy seen ndono Alaaji Abdu mu ngi war a waxtaan ak yéen ci li nga xam ne dafa lëmbee jamono muy ñaawal ci ay jirim moom mu bëgg leen a wax rafetal jëm ci jirim lan moo ci ay njëriñ yàlla lu mu digle rek am na fay gu ne ca kanam jirim dañ koy yërëm jirim dañ koy fonk jirim dañ koy jàppale insha allah bu ñu dégloo mawduu bi dañ xam fi Alaaji Abdu jëm bismillah Alaaji Abdu al microphone benn yedek أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها الإخوة والأخوات الأعزاء الأضلاء الضيوف الكرام نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw bi ñu sante suñ borom tabaaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ñu ngi jiital ci nuyu bi sunu xalifa as-sayyid ash-shaykh Ahmad at-Tijaani ibn sayyid Baye Dame Cissé wa xalifatuh ataala allahu baqaa'ah bis-sihha wal aafiya wa naylil maraam wa atamma shifaahu ma'a kulli man kaana maridan liyashfi llahu kulla maridin liyashfi llahu taala kulla maridin. mbokk yi gannaaw nuyoo boobu ñu ngi nuyu mbooleem dëkk bi waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñoo teewee jotaay bii di ci jiital sunu baay alaaji Ibrahima Sakho mi nga xam ne mooy njiitu jawrinu kër Baye Dame. ñu ngi ñaan suñ borom mu dolli ko kàttanal dolli ko dolli tawfiq ak taysiir ci mbooleem lu mu bëgg rek yàlla defal ko ko. noonu la ñuy nuyoo tamit mbooleem kilifa gu fi teew rawatina sama nijaay Serigne Abdou mii nga xam ne depuis ñu commencé lii ba léegi moom moo ñuy gunge ci jotaay bi. di nuyu Mamadou Bassir Sall ak ñi nga xam ne ñu ngi ci suñ gannaaw ñëpp Mamadou Moustapha Cissé di doom ci man. macha allah nuyu itam Serigne Baye Dame waaye nag di xaasal sama mbokk mii ci sama ndeyjoor di Baye Aliou Darame xam ne moom tabaarakallah mu ngi ci marché ba naan yokkal ma jaay la waaye ànd ak loolu yëpp ba léegi mu ngi xàmme xaala ak xiila ak xultu. kon ñu dugg ci thème bi mubasharatan insha allah te moo di al ihsan ila al yatim. mbokk yi ku ne xam na ne jirim ku sañoon doo ko doon. bàyyi ni mu neexee bàyyi li moo jëriñ doom nga xëy ne ana sama bàyyi ñu ne def na ma ne ku sañoon doo ko def de. wéet nga ci lu nëbb ak li feeñ. li waral wéet gi nag mooy képp ku la mën a làq ci këram mbaa ci kiiraayam boole la ci boppam am na loo xam ne danga ko soxla te doo ko ñemee tawat mbaa danga ko rusa tawat. kooku nga xam ne moom la yàlla teg loola képp koo xam ne yaa ngi rafetal jëmee ci moom xamal ne yaa ngi bokk ci soppee yàlla ci kaw suuf. képp kuy ñaawal jëmee ci moom xamal ne yaa ngi bokk ci ñu yàlla gën a jëppi ci kaw suuf. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci xadiis ne xayru baytun fil muslimina xayru baytin fil muslimina baytun fihi yatimun yuxsanu ilayhi. kër gi gën ci kërug jullit ñi ci àdduna mooy kër gu jirim di yeewoo te waa kër ga di rafetal jëmee ca moom. wa sharru baytin fil muslimina baytun fihi yatimun yusaau ilayhi. kër gi gën a ñaaw kër gi gën a bon sharru la wax kër gi gën a bon ci kër yi ci kaw suuf mooy kër ga jirim da yeewoo ñuy ñaawal jëmee ca moom. yonent salaasam teg ci ne ana wa kaafilul yatimi fil jannati hakada. nee na man ak ki nga xam ne mu ngi yar jirim tey rafetal yar ga ëllëg aljana ñooy dend kër comme ñaari baram yi. loolu xadiis la bu leer leer nañ. su ko defee nag yar jirim léeg-léeg am ñoo xam ne yàlla dana leen dénk jirim ñu ragal koo dóor mbaa ñu ragal koo wax bam far ñàkk yar. loolu nag bëgguñ ko. dañoo wax ne na ngay yar jirim kem na ngay yaree say doom. bu laajee cawal waaye waxuñ nag nga koy cawenuk soxor déedéet. dañ ne bu laajee cawal dafa war a jàngiwut. bu ko sa doom defoon nga caw ko ndéeg mu jàngi ndax bu xamee moom lay jëriñ. waa ji cawal mu jàngi. dafa war a liggéey ne ay morom liggéeyiwut. cawal lañ bañ mooy nga koy cawi soxor mbaa nga koy xeñ ay àqam ci kër gi donte juróo ko. yenn saa ndox ci hadis ne man masaha ra'sa yatimin rahmatan kataba allahu lahu bi kulli sha'ratin marrat alayha yaduhu hasana. képp koo xam ne
raay na boppam jirim ndek yërëm ko yàlla suñ borom dana ko dogalal bépp kawar gu nekk ci bopp jirim ba te loxoom ka ko raay romb kawar góogale yàlla dana ko ci bindal ab xasana bu dee kawaru bopp jirim bi mat na téeméeri kawar yoo xam ne loxob waaja doon raay jaar na ci kaw téeméeri kawar ya kon waaja na bég te xam ne yàlla bindal na ko ca loola téeméeri xasana raay gi nag boo raayee da nga koy ñaanal boo amee ab ñaar fukk nga jox ko boo amee ab pekkati miskin nga jox ko rawatina ci seeni bis muy tam xarit ba ci suba gi lu mat a bàyyi xel du yem ca loolu de wa maha anhu bi kulli sha'ratin sayyi'a téeméeri kawar yi ma misaal sànq nga xam ne dañ ko ci bindal téeméeri xasana daañ ko ci effacer téeméeri ñaaw teef yu mu defoon moom waa ji ci benn raay bi kese du ci yem de wa rafa'a lahu bi kulli sha'ratin daraja te nag yii ngay gis yëpp daf koo nakiraal nag tanwin ku ne xam na ne ta'zim la nee na kawar gu ci nekk itam dana ko ci yëkkatil ab daraja ju mag waaw darajatan waxut ab darajata de darajatan kon loolu lu am solo la mu ñëwaat ci hadis yéen sallallahu alayhi wasallam ne man damma yatiman min bayni yataamal muslimin ila ta'amihi wa sharabihi hatta yughniyahu Allahu ta'ala awjaba Allahu ta'ala lahu aljanna albatta illa an ya'mala amalan la yaghfiru Allahu lahu képp koo xam ne fexe na ba léeg-léeg buy lekk bu tiimee ñam wala lu muy naan lu neex mu seet ab jirim woo ko bokk koog moom nee na ku def loolu ku ne suñ borom tabaaraka wa taala dogaloon na ko dugg aljanna force albatta la wax mooy lu amul benn sikk sàkk waaw loo xam ne dogu na ci moom suñ borom képp koo xam ne léeg-léeg dafay tiim ñamam wala lu muy naan lu neex koo ab jirim bokk koog moom ndek yàlla defut ko nag ndek na mbokki jirim ba ne man maa bëgg diw déedéet wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujzaa illa ibtighaa wajhi rabbil a'la wala sab yarde amut benn xéwal bu nit di financé yàlla di ko ca fay lu daf ko defoon ndek jëm yàlla amut moo tax bi ngay woo jirim bi di bokk ak moom say ñam ak say naan bu dee yàllaa tax nee na suñ borom dogalal na la aljana goo xam ne force da nga ciy dugg xanaa ba mu des nga def jëf joo xam ne yàlla du la ko jéggal lu mel ni bokkaale yàlla tere kii bokkaale yàlla moom bu rafetal jëmee ci jërëm it balaay dee yàlla dana ko fay loola moo xam wér gu yaram la koy jox wala gudd fan wala njaboot wala alal waaye moom buy dee yàlla duma ko suñ borom moo wax ne inna allaha la yaghfiru ay yushraka bih waaw waaye nag wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha kon loolu lu am solo la beneen bi ci des mooy yenn saa sax da wax sayyidina ali karramallahu wajhahu wa radiya anhu ne ko ida bakal yatimu ihtazza al arsh gis nga jirim bu jooyee arsh dafay yëngatu bu am doole fa yaqulu llahu taala ya jibril wasi' fi nnaari mawdi'an liman abkaah fa inni mubkihi suñ borom daal di wax sayyidina jibril alayhi salaam ne ko yow jibril yaatalal ab barab ca safara pour waa ji nga xam ne mooy jooyloo jirim bii di jooy na xam ne moom danaa ko jooyloo ëllëg képp ku jooyloo jirim rawatina na nga teg ko ci ak soxor kese moo xam jooy gi nag loo ko def la wala loo ko wax la mbaa yëg ngeen ne kàddu dana tax a jooy nit guddi gi lëmm te doo ci yëg dara kàddu kese nit dana ko jooy guddi lëmm te doo ci yëg dara te fekk yow yaa ko wax rawatina nag ba nga ko defee nee na képp ku jooyloo jirim rawatina mu teg ko ci coxor arash dafay yëngatu bu am doole suñ borom ne Seydina Jibril préparel barab bu yaatu ci safara pour ki nga xam ne mooy jooyloo jirim bi na xam ne moom ëllëg danaa ko jooyloo wa wasi' fil jannati liman adhaka fa inni udhik da nga préparé ab barab bu yaatu ci aljanna ñeel ki nga xam ne moom mooy kontaan loo jirim bi ba mu noppi te xam ne moom ëllëg danaa ko kontaan moom hadis bii rek jot nañu bàyyi ca xel képp kuy jooyloo jirim ci anamuk coxor na nga xam ne Seydina Jibril suñ borom sant na ko mu préparé la pàkk bu yaatoo yaatu ca safara te ëllëg da nga ca dugg force
waaye jirim boobu jooy ki nga xam ne moo ko nax ba mu nopp ëllëg yàlla suñ borom tabaaraka wa taala daf naan Seydina Jibril préparé ko barab bu yaatu ci aljanna ndax danaa ko ci dugal te danaa ko reeloo comme ni mu reeloo jirim bi. li gën a garaaw nag mooy jirim dañ la koo dénk islaam am yum ci tëral mooy bu fekkee jirim bi manut dara amut dara nga ne man de mën naa koo yar waaye nag lépp lu ma financé ci moom dañ ma koy fay islaam ne d'accord muy benn. wala ñu ne moom de baayam bayee na ko alal nga dundal jirim ba ëllëg jirim ba màgg ñu laaj la alal ja nga ne dundalee naa ko ci dundam maanaam ci dundam laa ko def islaam daf naan nañ xool ba xam ndax loolu wér na am déet ndax kii mu ngi doon sol li ay moromam di sol ndax tumuranke woon na ci lekk wala déet ndax njàngam te lañ ko doon fay buñ ne waaw mu ngi doon jàng te dañ ko doon fayal mu ngi doon sol yére yi ay moromam di sol mu ngi doon lekk ak naan lépp ñu ne ci xaalis bala islaam ne d'accord bi ko ñetteel mooy bi nga xam ne mooy bi bon yar nga jirim bi ci kër gi bàyyam bàyyee na ko alal ju bari alal ja ñu bu fekkee moom ko sant sàll la misaal ay ciisen lekk nañ ca ay daraame lekk nañ ca te pourtant kat alal ja borom sàll la sant waaye sëñ bi loolu fan lay dagane bu daraame demee bay donn ab góoru ciisen ah nañ ko seet mu ngi am de jirim bi nga xam ne dañ ko fay baal alal mu màgg du njàng moo ko fayal du yére yoo ko doon xottil nga xam ne ñëpp dañ koy naw du lekk goo ko doon jëndal muy lekk yoo xam ne yu foor la mu màgg du alal joo ko jox na ko lii lañ la fi baal tax xam na ne amoon na fi alal alquran nee na alladina yakuluuna amwaal alyatama zulma innama yakuluuna fi butunihim naara wa sayaslawna saira képp kuy lekk allu jirim ci tooñaange na nga xam ne safar ngay yar ci sa biir rek shaa'ir ba nee na wa aklu iraqi nnaasi zulman fa innahu yusabbibu amradan wa yuslika naara mbaa yëg nga ne sax kii lekk allu jirim ci kaw tooñaange du wér ci faju lay dëkk te loolu àdduna bii rek la du wér te yowmal qiyaam bu teseeg suñ borom xam ne lépp dëgg la waaw kon man mii du ma guddal insha allahu taala la may wax rek mooy daanaka waxuma dëkk bi waaye àdduna bi kër goo ci dugg am na jirim léegi ñu néew ngi gis ñu mat mukallaf te naan bàyyi xale yu bari seen bàyyi def nañ kon ñun ñëpp yàlla andil nañu texe ba ci suñuy wewu tànk mooy boole nañ ak ay jirim moo xam suñuy nijaay maanaam seen nijaay lañ wala seeni mag lañ parce que am na ñoo xam ne seeni bàyyi ñoo dee bàyyi leen ak seen ak mag kon yooyu yëpp rek aljana ju yàlla omat la ba ci say tànk waaye na nga xam ne safara la su yàlla omat tamit nag boo ci ñaawalee rek mooy sag texaat yi kon nañ da yërëmaat gone jirim yi nit dana dem ba nekk mag sax ku ne di nekk jirim donte jirim ni ko islaam jàngalee mooy ku baayam dee ta matagul mukallaf bu dee doomu aadama la bu dee bahima la mooy koo xam ne mooy bahima boo xam ne da nga koo tàqaleeg yaayam te mën a gut a doyloo ñam maanaam mën a gut a lekkal boppam bahima bu toll ci nàmp xaraam na nga koy teqale moom ak yaayam bu dee ci doomu aadama la mooy ku baayam dee te matagul mukallaf dama ne nag bëri na ko man mukallaf ba pare kon ne di nekk jirim ndax lan néew doole ga muy néew doole tax na képp ku bëgg dimbali jirim bul ko romb ne moom dootu jirim déedéet dama nga jàppale ji kon mbokk yi lii rek lañ doyloo ci wax ji donte andi woon nañ lu ko ëpp waaye nag xayrul kalaami maa qalla wa dalla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alaaji Abdu jazakallahu anna xayran. jazakallahu anna xayral jasa. wax nga liñ doon séentu ci yow
ci wàllu jirim ak rafetal jëm ci moom la cay njëriñ ak la cay suñ borom tabaraka wa taala dëhal na ki yar jirim dëhalal na ko warsak bu yaatoo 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 boo xam ne moom moo ko gàddul ki yar jirim suñ borom tabaraka wa taala mu ngi koy yaakaaral ak njëggal yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadiis yu baree bari di wax ay jikko ak i ngëneel ak i wàccuwaay yu yëkkatiku ci ki nga xam ne dafay taqoo yërëm jirim ak di ko dimbale lislaam ni mu ñaaxee ci julli ñaaxee ko ci génnee azaka ñaaxee ko ci mbooleem yu ñu digle ci lislaam nga xam ne borom mu ngi caay yuuti yiw noonu la ñaaxee ci yërëm jirim noonu la ñaaxee ci dimbale ko noonu la ñaaxee ci sàmm ko noonu la ñaaxee ci jox ko ak xam noonu la teree tam kuy lekk alali jirim wax nga ko léegi ne kuy lekk alali jirim safara lay lekk ci biiram dinañ ci Yàlla boole musal jàngat ko ci alquraan wabtalul yataame hatta isaa balaqu nikah fa in aanastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwaalahum est-ce que nit ñi ñi ngi dencal jirim yi seen alal baayam faatu ñu ne ko am nga fi nangam ak nangam màgg mu dem ba màgg la ne moo ko moom muy cëram gisatu ci dara te bu ko laajee àdduna tukki bu ko laajee àdduna tukki ndax bu ne sama alal ñu ne ko kan la dundal ba nga yem ni yow bi sa bàyyi ne da ngaa xam dara dundal la ba nga yem ni nga an sama alal yow li nga lekk xanaa ëpp na sa alal est-ce que noonu la waroon a demee kër yépp noonoo afa te la ko jur mooy alal li yi nga xam ne mag ñi ñoo ko lekk mag mi war a defer bu yàqee kan mooy defer mag mi nga xam ne moo jiitu waroon a wax bu ni neen baxee naa leen ndono li bu ko lekkee ndax jàmm dana am ci kër gi te yàlla lépp lu mu digle boo gisee mu insisté ci dafa am daan yu ne ca kanamam yum bañ nga àgg yàlla lépp lu mu digle di ci insisté dafa am daan yum lay dawloo yow mi nga xam ne yow la ko sant daan yooyu mu la ciy dawloo boo ko dawut dafay jur ak noonoo gis naa kër goo xam ne yàlla dogal na xam naa la fa xew bu baax a baax a baax waaye xam naa ne buñ defoon ndigalu yàlla loolu du fa xew moo tax nañuy góor-góorlu di miiraas te di ko defee ni ko sariya santaane bañ koo defee ni ko bëggee wax dëgg yàlla miiraas luñ bokk jarut fay wax luñ bokk war koo séddoo jarut nga cee def luy fay wax ji ba kenn dootu ko tudd te wallaahi nit ñaa ngi bokk dara war koo séddoo am ko dem ci nit ne ko fayal ma wax ji bu kenn tuddati
ngir lan ngir mu rees est-ce que rees na kon fa lillahi alhamdu wa sukru alaay abdu fàttali nga lu jar a fàttali kër yu baree bari loolu ko tax a des gannaaw suñ ko tegee ni ko sariya santaane ñëpp dañuy ne ci jàmm danaa nettali benn nettali waaye xaw a ragal nettali léegi ci micro ndax internet day dem ba ka ngay isaara jot ca ne kii de xanaa man laay wax waaye danaa ko nettali nag bu ko defee bu àggee ca ka nga xam ne moom wax ja mu xam ne damay jàngale dafa am koo xam ne wuy juróom daf fi bàyyi ko ñu war a séddale alal ji ñu ne nañ fexe ba roy dëkk sàngam ak dëkk sàngam ndax ñooy suñu royuwaay ci wàllu lépp lu ñu war a séq ci alal ji kenn ca njaboot gane nañ def li sariya santaane ak dëgg ba pare doo ko roy dëkk sàngam ba dëkk sàngam ndax dëkk sàngam ba dëkk sàngam bu ngeen di wax coow loolu ak fa tamalu ca dara kon bala ñu leen a roy nañ wax li nañ def li ñu sariya sant ba pare doog leen a roy Sénégal nag léegi maslaa bee tax kër goo dem way juróom dana fa bàyyi ko ñu bàyyi lépp teg ko ci suuf kenn du ko wax tudd ci ku ko wax àdduna bëgg a tukki suñ mbokki joor yàlla may na leen ba soxlawuñ sax ñoom ndono moo tax da nga dem ci seeni barab fekk barab ba kilifa ga moomoon kenn ci njaboot ko du fa nekk ñëpp dañ ko fay bàyyi dem seen lu bopp pour noppalu ndax léegi bu fekkee da ngaa jur ñaar fukki doom ak juróom ñaar fukki doom ak juróom bi ngeen juree yow génn kër doom nga am te kër googu foog ñu jaay ko pour mën a séddoo alal ji kenn ku ne am loo ci yóbbu te ñëpp nangu ñu jaay kër gi te buñ ko bëgg a jaay kenn ku ne ci njaboot gi da nga dem wax ne d'accord naa ci signé te ñenn ñaa ngi bitim réew ñenn ñi faatu nañ ñi leen war a wuutu tabarakallahu muy jaxasoo yoo xam ne ci penc mi kenn mën koo lijjanti bokk na ci gën a jaxasoo wàllu alali jirim nu ñuy def ba sàmm ko ak nu ñuy def ba jox ko seeni worom kon daal ci gàttal du jar muy gudd waaye daal seen waxtaan wi lu mu gàtt gàtt am na njëriñ bu dee bàyyi lu delloo suñu ñun ci xuruj aaye giñ ñu ko aaye ak daw giñ ko war a daw ak kóolute ni mu jafee kóolute moo jafe kóolute koo wóolu rek mu xuruj la benn waaye dafa ànd ak nit dem ba ca àll ba mu wax ko sekkere ne ko man ak yow ak yàlla bum àgg fen mu ne ko waa baax na soo yàlla kenn du ko dégg ñëw ci dëkk bi dégg ñu koy waxtaane fekk booba xaroon na guru yëy xar guru jox mu ne ko dama laa soxla ñu dellu fañ demoon ñu demaat ba ca digg àll ba mu ut ñetti xariti guru benn bi mu yëy ko benn bi mu jox ko benn bi mu teg ko ci jànj bi mu ne ko jànj bi loo ko joxee guru mu ne dama foog ne moo ko siwaloon moo tax ma ne naa ko yoon wi naa ci wax ak jànj bi xëy na yow xamee ma la siwal sekkare waaye comme nag jànj bi lañ taxawoon te siw na ma ne nañ ko sédd yoon wi comme mu njëkk sédduñ ko woon yoon wi ñu sédd jànj bi pour bañ mu siiw sekkare wax nit sekkare mu woo xaritam ne ko ah pourtant de dafa mënoon man ak yow ak yàlla waaye comme yow sama waay nga mënuma laa nëbbu dara waaye bu mu génn de bu génnee danga ma gàcceel nga génn gis sa waay ne ka saa yaa wax de mu ne lu mu wax gaawee ma mu ne la ah daa waxoon bu ma ko wax de mun waaye sama diggante yow dara da cee xaj nga nee na nangam waaye nee na bum siiw
xarit bu nekk day wax xaritam bu yàggee tabarakallahu da ngay envoyé sa xarit audio secret mu transfert ko sa xaritam transfert ko xaritam ba mu delluwaat ci yow te yow yàgg moom rek yéen a doon wax léegi àdduna tukki na ci tasaare secret te loolu mooy wuruj nit ki wax la dara man nag bi ma ci gën a métti gën ma cee déranger mooy jëmmi nit ki faatu nga xam ne du jox tontu nga ñëw tiim ko ne maa ngi leen a xamal ne am na bis wallahi ak sama añ bii man ak moom ak yàlla mu wax ma nangam néew baa ngi tëdd jogut nga wax lu la neex ne yaa ngi moom yéen a ko seq ay bokkam ci saasi ñu ngi noonoo néew bi ndax ñu ngi naan kon moom ndeketoone da daan wax ak keneen bàyyi ñu fi te yow da ngay sos dong doom yi nga bëgg amat relation te boo waxul ne yaag seen bàyyi benn ngenoon doo am ak ñoom relation dégg nga dafa am koo xam ne doomi ki faatu la bëgg a jandee ci dëj bi ñëw ba ci dëj bëgg a jand njaboot gi ne seen baay maa ngi moom dee ñi dàqal mos na maa wax nangam ak nangam ak nangam maa ngi moom ak yàlla kese te wallaahi waxul la dara pour récupérer njaboot gi rek moo tax nga wax kon alaaji bayelu li nga wax dëgg la wuruj dafa yaatu ci lislaam Seydina Muhammad wax ci lu ne ñun neen suñ biir ñu war cee bàyyi xel suñu diggante ak suñuy soxna surtout soxna dana wuruj jëkkëram jëkkër dana wuruj soxnaam ci luñ séq ñoom ñaar kese mu war ko ci pénc mi kon nañ bàyyante xel bu baax a baax doomu aadama mii balañ koy wàccee ci kaw suuf dafa ndax bañoon mu ñëw ba fii def lu wuuteeg liñ ko santoon waaye yàlla jox ko ndigal rek mu daa ko waaye gis nga doomu aadama ni mujjee wuruj suuf dañ ko fay wàcce woon pour mu jaamu yàlla moom mu ñëw fi def lu ko neex di yàqi diggante yi di dox ay boosóor di wax lu waxuwut te suuf moom fekkoon na xamoon na ko waaye yàllaa ko noonu garawut waaw garante nga ko rek mu jël ko doomu aadama ne ci kaw suuf def lu ko neex kon yéen nañu yàlla boole sàmm nañu yàlla boole xaar boole sutura ñu ngi daaneel suñu kàddu di ñaanal sëriñ Baye si Ahmed Tidiane xalifa Baye Daam yéen yàlla yëkkati ak mbooleem ku ko jàppale ci liggéey bi ak mboolem ñi mu àndaloon ci tukki mi yéen yàlla sàmm leen xaar delloo leen ci njaboot gi waaye nag ma xamal leen ne dama bëgg ngeen xam ne barab bii ku yàlla dogal nga am ngànt bàyyi nga fi ñu ko mën a continuer insha allah Modou Habib mi gën a tuuti ci kër gi Modou Habib nga xam ne mooy caatu sañu aas moom kenn bu toogoon fii ñëpp am ngànt lii dox dana dox maa kaana lillahi daama wa tasal wa maa kaana li xayri in qataa wan fasal bàyyi daam lëggéeyam njaboot gu am ngànta du tee mu continuer insha allah danañ gàmmo de danañ gàmmu bu kenn duñ gàmmu insha allah dañ gàmmoo ba ba set ñaan yàlla fekke ko ay déwén na ñëpp waaj insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon ñu jox kilifa jataay bi di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan lool suñ baay Ibrahima Sakho di doom ci maam Burama Sakho léppam kër gi la léppam la jaaman rek la xool ñu dénk ko mbooleem kàddu taalibe yi kon dañ koy jox kàddu insha allah bu paree mu ñaan ñu yeewee ko ba guddi أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. di jiital ñaar ñi nga xam ne ñoo dirise waxtaan wi di leen jaajëfal di leen sant di leen gërëm waaye qabla kulli shay'in rek man kàddu gu ma yëkkati rek tey damay wax ñu dolli ñaan xalifa bi ak mboolem ñi mu àndaloon ba suñu borom sax shifaa mboolem way tawati jullit yépp ndax ñaan nu mu gën a yaatoo rek ci lay gën a gaaw a nangu. yenn yàlla delloo leen ci seeni sago ba ñu delluwaat ci mbooloo mi dellu si ci adara bi loolu yomb na yàlla lool. tabarakallahu ñu ngi leen di ñaan daal yàlla defal leen shifaa am nañ ci yaakaar bu baax yàlla bu yaakaar tas. di rafetlu waxtaan wi doonte tomb bu njëkk bi teewuñ ci jotaay bi waaye ñu ngi doon dégg kàddu yi te bi ñu ñëwee yàlla dogal na kii sëriñ Abdou ci tawdihaat yi muy def mu jaar ci tomb bi nga xam ne moom la Baye Aliou Dramé doon waxtaanee te mooy wor. yal nañu ci yàlla musal te mu bëri lool nag ci jamono bi te bëri ay façon foofu moom loolu lañ ci wax bëri na lool waaye jullit yëpp war nañ ci bàyyi xel ndax lu mën a yàqal ab jullit la dundab teem ak dundu ëllëgam. ñu dem ci tomb ñaareel bi mooy muy rafetal jëm ci jirim moom itam muy nekk loo xam ne lu bari njëriñ lool waaye lu jafe ci jamono bi ñu toll. sëriñ Abdou ci sa leeral yi nga doon leeral léegi di la lay dolli ñun dee bari na lool fee ñu nekk dee bari na fa ay kër yoo xam ne ba seen borom làqu ak léegi ëpp na 20 ans waaye kenn mënta régler mbir rek kenn mënu ko régler te njaboot yi yëpp xajuñ ci biir kër gi ñii nga dëkkee kër gi di ci bénéfice ñoom seen dund ak seen lépp waaye ñi ci des ñu ngi ci biti di luye ak di toltolaan. est-ce que ñooñu nekkuñ di lekk ay alo jëriñ ña toog ci kër gi ak bari muy lu jar a bàyyi xel nag. kon waxtaan wi ñëw na ci waxtum yal na yàlla may nu dégg ak topp tabarakallahu yal na yàlla may nu dégg ak topp waaye maa ngi soññ sama bopp di soññ waaye waa dëkk bi waxtaan wi daaw ñu ngi fi woon ren it yàlla dogal na juux nañ fi waaye daal wax dëgg yàlla mbooloo mi néew na ñëwuñu de te waxtaan mi de waxtaan ëpp ko solo ci bis bi lan moo ñu fi tax a dajee màggal juddu yonent bi li ci gën a am solo mooy wax dund yonent bi ni mu doon dunde ak ni mu bëgg julli ji dunde li ñu waxtaan yi yëpp génnul màggal juddu yonent bi déedéet génnu ko ndax ñun ku fi jógee mën a xoolaat sa toogaay ak sa taxawaay loolu mooy màggal juddu yonent bi lan moo tax nag bu ñuy waxtaan yi nit ñi duñu génn te bu woykat yi woy ñëpp génn di tàccoo ko tëb te lii lenn ëpp ko solo kon yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir te may ñu dégg ak topp bu ko defee ñu wàccee ñu ci kànd fàtt foofu ñu jàng fatiha salaatul fatihi lixlaas yi fàllax ak naas ñu tëjewaat ko salaatul fatihi def ko addiya sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal suñu sëriñ mi alaaji Cheikh Tidiane Cissé xalifa maam daam ak mboolem ñi mu àndaloon suñu borom yëkkati leen yëkkati ci anam gu wér dellu si waat leen ci mbooloo mi ak seeni njaboot ci barke sayidina muhammad ajilan xayra ajil أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت الصافي لا شفاء إلا شفاؤك يشفه شفاء تاما لا يغادر سقما ولا ألما ومن معه شفاء تاما لا يغادر سقما ولا ألما يا رب عاجلا خير آجل. اللهم واشف مرضانا ومرضى المسلمين حيثما كانوا من مشارق الأرض ومغاربها شفاء تاما لا يغادر سقما ولا ألما يا رب عاجلا خير آجل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يلا كريم بتاعي ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager toppay Kër Mbaye Dame